بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم أعوذ من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي موكيني توب تي غانيا انكو ني لين دي نيو دي لين زيار دي لين نيانال جام تي ديكو ساكو تي يام نيام بروم بي تبارك وتعالى مبولن كو ديفال دي ان بك ريك دي جيلو سي اك يين تي سين ايميشن دي دي بينتيني كوم نيكو ماغي دان ديفال ريك دي ñu daan dund bu amoon ay jafe-jafe yu am ci société bi buñ ko bëggoon a réglé ñu daan daje ci penc ma daal di waxtaanee lépp li nga xamante si ne rek moom moo concerné penc bi pour ñu jagal ko. Niki noonu nag buñ demee ba aduna ñu jël aduna ne léegi benn village planétaire la kon day jaaduwaat ñu indiwaat li nga xamante si ne mooy penc waxtaanee problème yi nga xamante si ne moom moo am ci société bi loolu moo tax ñu indiwaat. Émission penc nag day am ay thème yu muy yoo xam ne moom la ñuy waxtaanee xam na incha allah ci suñu ay édition yii di ñëw daan ci gën a yaatal ci tamit ñu waxtaanee te nag ñëwoon rek def benn bref présentation émission bi ñu ciy ànd ak à chaque fois rek ñu ciy ànd ak ndawi benno xale yi benno pour culture islamique benno bu Gandiaye ñu nekk nii ñoom ñoo toog nii ñu leen di seen incha allah bu ko defee rek saa su nekk bu ñëwati ci émission bi rek danañ am benn invité mu toog incha allah ñu waxtaanee penc mi ànd ak waa benn incha allah ñu def émission bu nga xamante si ne bu mucc ayib lay dal kon comme tey présentation kese la dañuy jox xale yi benn ñu defal ñu benn way ñu def ko introduction ci li nga xamante si ne moom mooy émission kon dañuy jox xale yi benn kan mooy tàmbale incha allah ko defee kenn si ñoom yëpp. Tay mu khayfine gani gi
MashaAllah, on est comme nous, tout le culte islamique vient nous gagner. Sénégal, suñuré wu mi ñoko mom, suñu gal gi nañ ko jow bala muy suf suñu non di ñuré. Sénégal, suñuré wu mi ñoko mom, suñu gal gi nañ ko jow bala muy suf suñu non di ñuré. Nañu gëna jappante, nañu gëna jappante, ñu benno ta fonkante, ñu bayyi soxorante, ndax suñu réew mi na. Sénégal, suñu réew mi ñoko mom, suñu dal gi nañ ko jow bala muy suf suñu non di ñuré. Jangoro yi ñu faaj ko, jangoro yi ñu faaj ko, moy xol yi ñu labal ko, nañu doylo tay moy tutoñ borom bi fuñu ne. Sénégal, suñu réew mi ñoko mom, suñu gal gi nañ ko jow bala muy suf suñu non di ñuré. Dégg ngeen suñu jamba, dégg ngeen suñu jamba, yi fi jar bay nañ seen wa he haddine ak aada ngir réew mi jëm kanam. Sénégal, suñu réew mi ñoko mom, suñu gal gi nañ ko jow bala muy suf suñu non di ñuré. Nañu roy si seen jiko, nañu roy si seen jiko, jom ak fit fuñu nek, day doylo gëm suñu bopp, li ay tax réew mi raw. Sénégal, suñu réew mi ñoko mom, suñu gal gi nañ ko jow bala muy suf suñu non di ñuré. Ñun ndaw ñi kon buñu nalaw, ñun ndaw ñi kon buñu nalaw, nañu jog li gay mëna raw, Allah gu réew mi ñun la nañu nam suñu xel. Sénégal, suñu réew mi ñoko mom, suñu gal gi nañ ko jow bala muy suf suñu non di ñuré. Sénégal, suñu réew mi ñoko mom, suñu gal gi nañ ko jow bala muy suf suñu non di ñuré.